bismillahi rahmaani rahim mbokk yi topp seen durusul qur'an fi tafsiril qur'an maanaam ay njàngat ci bind yu ñu jëlee ci firi al qur'an tey ñu am suuratu bu ñuy wax suuratu duha ki koy firi ki nekk ci firikaay bi di seen mbokk daara Sëriñ Abdou Njarmeew Géy saar bi authenticité bu yonent bi rek lay waxal maanaam sallallahu alayhi wa sallam moom la yàlla tudd ci saar bi ba mu jeex comme na mu ko defee ca boppam moom subhaanahu wa taala ci suratu ixlaas mu jagleel saar bi yonent bi nag ni ko gannaaw bi coow amee ñu nu yonent bi boroomam bàyyi na ko waxutul ak moom ndax ñeenti riwaaye ci sababu nusulu saar bi am na ci kutubu tafasir yi ci am yépp ñeenti waaye biñ ci soxal rekk mooy saar bi dafa wone yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax bi mu wàccee mu ànd ak ay takbiraat ñu ni allahu akbar laa ilaha illa allah ku jeexal saar bi da koy wax suratul duha ku ko bëgg tamit njaal beenoo danga koy wax laa ilaha illa allah allahu akbar aw laa ilaha illa allah wallahu akbar bu mu ci doon moo tax dañuy yéeféeri dañuy yonent bi yàlla bàyyi na ko waxutul ak moom ndax pause bi amoon ci diggante wàcc yi muy wàcc ci moom yàllaa xam mu toog diir waxul ak moom joxu ko wàcceewul ci moom benn ayat bi loolu amee ñu toogu diir rekk yàlla ni yonent bi wadduha maa ngi giñ ci yoor yoor muy digg bëccëg wal layli di giñ tamit ci guddi waxoon nañu ci leçon yee weesu ni su yàlla giñee wutul pour nit gëm ko xam nga ngiñ dañ naan la su fekkee li ngay wax dëgg la waatal walla fi nga jëm li nga bëgg a def nàngam la waatal giñal yàlla nag giñam gi muy giñ du pour nit gëm ko day wone ni kàttanam ci li muy giñ dara dootul mel ni moom lu mel ni guddi lu mel ni bëccëg kenn mënu koo indi moo tax wadduha yàlla ni gëñ naa ko ci digg bëccëg wa layli ak guddi gi nga xam ni isaa sa jaa su demee ba lëndëm nga tar ba dal maa wadaaka li ma lay xamal yow ci joxoñu yonent bi ci ishaara yonent bi maa wadaaka rabbuka sa boroom masulaa bàyyi te du la bàyyi wa maa qallaa te sànniwu la wàccu la mérewu la bàyyiwu la ci bàyyi fàtte te bàyyiwu la ci bàyyi mere
ba fekk boobu wax yu baa ngi toog lu mat 15 yawman fukki fan ak juróom yóg dara wàccul wala lu ko aw fa akthar wala lu ko ëpp ba yéefar yi nag daldi koy ëlbëti moom mënul su mënoon borom bi du ko bàyyi boromam bi muy wax beneen bi Umu Jamil jabaru Abu Lahab moo ñëw ni ko yow fekk ko mu toog mu ni ko yow sa seytaane gi daa indeetul daraam xam nga rek sa seytaane gi da indeetul dara tib sal yàlla nag participer maa wadaaka rabbuka wa maa xalla walal aaxiratu na nga xam ni alaaxira keroog bis penc ëllëg xayrun moo gën minal uulaa lakka ñeel la minal uulaa ci àddina wut àddina yàlla nee na ko na la ko wutum alaaxira gënal wut àddina na la ko wutum alaaxira gënal walal aaxiratu xayrun lakka minal uulaa xam kon li mu la berndeelal bis boo agsee ci moom ñëwee ci moom loola mu lay fay moo ëpp muy keroog alaaxira wala sawfa yu'tika mu ni ko su la neexee wala sawfa moom moo ko moom yonent bi wala sawfa su la neexee yu'tika ma jox la joxeef la rabbuka sa boroom di la dottil ba nga doyal ata an jazilan bu la neexee mu lay jox gu dootul dog di la ko jox ba yow fa tarda ngay gërëm nga sant ndaxte rabbuka fa tarda moo tax yonent bi ni li ma yàlla jox dafa bari dafa rëy déggoo ko afala akunu abdan shakuran jële mu waxoon soxna Aysa sunu ndey ni ko mu ni ko sa julli gi sa yàlla baal lu jëkk ak li nga nekk ak lay ñëw sa kanam yépp baal nañ la ko nga nar a sonn ci julli rek ni ko afala akunu abdan shakuran moo tax mu ni ko yeneen sallallahu alayhi wa sallam ci xadis ba mu ni yàlla nangu nañ day nangu ñaanu yonent yi fu ñu toll yonent yépp ku yàlla yónni warlul la nangu ñaan ku yàlla yónni warlul la nangu ñaan man yàlla yónni ne ma warlul na ma nangu ñaan ni ma looy ñaan ma ni ko texe sama xeet laay ñaan baalal ñépp xeet wi bàyyi la safaatu ummati rek ummati ba tax fa tardaa ba nga gërëm mu koy fàttale nag benn rétrospective la bu mu won ni ko fi nga toll nii toll woon nga ci jamono yu gënoon a jàgg ma fekk la fa mooy alam yajidka ndax fekkuma la woon istifhaamu taqrir la ndax fekkuma la woon yatiiman nga doon jirim sa baay dee lu jiitu sag juddu nis tuut sa yaay faatu ba fekk la fa alam yajidka yatiiman fa aawaa ma tàppe la boole la ku la yor wa wajadaka daalan ma fekk la nga ñu koy firee nga sànku déedéet yenent bi du daal nekkul dal réer ak sànku ma fekk la ci ñu toppul yoon ma jox la yoon ndax yenent bi fi mu juddoo topp ñu yoon jaamu xërëm yoonu yàlla jaamu xërëm rek lañu doon topp
nee na ma fekk la ca milieu booba wa wajadaka daalan ma fekk la ci milieu bu xat bu ñooñe réer falaa la fekk fa hada ma woon la yoon wa wajadaka ailan ma fekk la ci ñàkk ndax jirim ñàkk yomb na ko ku nekk ci milieu yu nga xam ni duñu topp yoon noot nit yomb na leen wajadaka ailan ma fekk la nga diminuer nga wàññeeku fa aghna ma jox la ba nga doyal wax lépp ñu jox la tey bu jamono yaatu woon nga dugg ci xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla jox na ko lépp fa aghna wax nañ ni même doj yeeg montagne yi proposé nañ ko ni ko ñu nekk or nga jël ñu moom ñu ci gàttal fa aghna ñu jox la wërsëg alganimatu yonent bi nag alqanaatu maalun laa yanfadu wa kanzun laa yafna nee na barile gi ci gën mooy doylu nee na bari la alal li ci gën mooy doylu alqanaatu maalun laa yanfad wa kanzun laa yafna du jeex moo tax mu waxaat ko laysa alxinaa an kasrati al ard walakin al xinaa xina nafs xinaa nee na barile wërsëg mooy li nga loo am lu gor si am mu doy ko bi mu ko fàttaloo rétrospectif ni ko sa gannaaw yi nga fi newoon kon nag sa kanam xamal fi ngay jublu mooy fa amal yatiima boo fekkatee ku mel na jirim falaa taqhër bu ko yuuxu bu ko néewal raayal bopp jirim moo tax jirim ci pilier l'islam nekk lu rëy yàlla nee na alali jirim ñu koy lekkuñu lu dul ci seen biire lu dul safara wa ama saa'ila ñi laaj am soxla bay laaj falaa tanhër bu leen gëdd delloo ngir sababu seen ñàkk wut leen système boo leen joxe mu yee ci bépp jullit nag ni képp ko gis faqiir way ñàkk même bu la diisee soxlaam même boo amul loo ko jox dalal ko ba xel ma dal wa amma bi ni'mati rabbika dina boo xoolee ba xam ni sa yàlla jox na la xéewal te mooy sa xéewalu boroom ñu ne alayka bi nubuwati mooy yonentug yonent bi xéewal la fa xaddis na nga ko biral ware ni yàlla la yónni ñu bari dañ naan ama bi ni'mati rabbika sa xéewal oto yu rafet yi kër yi wax ko yàlla moo déedéet wa ama bi ni'mati rabbika yonent bi lay waxal mu yóbbaale ci ñépp xéewal gi la yàlla defal muy yonentug yonent ci yow jox la nubuwa nee na fa xaddis wax ko ba ñépp di xam ni yow la yàlla yónni waaye nag soo ko firee ni wama bi ni'mati rabbika sama oto bu rafet bi damay dem ba ci plage bi ma dawal ko ñépp gis ni am naa ko wala sama yére bu rafet bi sama mbasin bi ma sol damay xaar ba xew am ma jaagari wane ni am naa ko fa xaddis ñun la foo ko teg nga ni wa ama bi ni'mati rabbika fa xaddis boobu nga jaar ci mbooy gi fa ama bi ni'mati rabbika wa ama bi ni'mati rabbika fa xaddis li la yàlla xéewale sant ko ca te bu dee ci domaine yonent bi mooy jox na la mu nubuwa ak risaala ak rahma melal noonu ci jaami yàlla yi kon loolu mooy suuratu duha ci sunu durusul qur'an fii tafsirul qur'an ki nekkoon ci firi gi di seen mbokku daara
sëriñ Abdou Njar Meew Guèye wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu allahumma salli ala seydina muhammadin wa sallim